assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu koor tey nag ñu bëgg a taxaw ci tomb bu am solo boo xamee ni ñu ci bari ci ñu koy def dañoo xamul dëgg lan moo tax sunu borom faratal ci ñun weeru koor. ñàkk xam lan mooy koor moo leen yóbbee ñu ëpp ci ñoom bu ñu xëyee bu fajar jotee ba ñu xëdd bu fekkee sax danañu xëdd waaye dañuy yendu bis bi yépp di ko nelaw. am ci ñoo xamee dañ leen di yee ni leen jóg leen ngeen ndogu. am ci ñoo xamee ni ñu xaw a tuuti fonk seen diine sax danañ jóg waxtu julli jot ñu julli tëddaat nelaw. am ci ñoo xamee ni ñoom dañoo jàpp ni koor moom mooy ko weeruk yambare, weeruk yaafus, weer woo xamee ni ku ci daan liggéey sax da ngay jéema maanaam wut congé pour bañ a liggéey ndax koor gi dalay sonal. am ci ñoo xamee ni dañoo jàpp ni koor moom mooy kooruk yaafus, mooy da ngay toog rek ni xattaaral toog fi nga toog doo yëngatu mel na ku feebar. loolu waxuñu nag ñi nga xamee ni ñoom xëy na dañoo am liggéey bu jafe nga xam seen natiru liggéey ba ñuy liggéey moo diis lool nga xamee ni day metti ci jëmm ji. waxuñu loolu, ñooñu sax am na fu muy toll lislaam daf leen di wax ni leen dee leen joxe te bañ a woor, mooy wa ala allazina yutiqunahu ci ñi nga xamee ni noonu dañ ko déggee. kon liñ bëgg a wax mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy sunu roykaay mook saxaaba yi keroog ba ñuy génn ci xare badar ak keroog ba ñuy def fatxu màkka di ubbi si màkka ñoom dañoo fas yéene woon a woor. yenent bi moo dem ba ci biir ba ñu tàmbalee war a génn leen yenent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen bu leen woor, ndax booba ñaari mbir ñoo taxaw seen kanam. bi ci njëkk mooy dañoo nekk ci tukki te xam ngeen ni képp ku nekk ci tukki daganal nañ ci moom mu bañ a woor. ñaareel bi mooy dañoo war a dem jàmbaarloo ak noon yi. booba ñoom 300 lañu, ñele toll daanaka ci junni. ñu war a dem jàmbaarloo ak ñoom ak ànd ak weeru koor, ànd ak koor. loolu la yenent bi alayhi salaatu wassalaam boole ko voyage bi loolu tax mu woyefal ko ci ñoom. waaye yenent bi alayhi salaatu wassalaam tukki na ba tàyyi ànd ak ay saxaabaam maanaam jàpp koor. du ni da ngay tukki rek parce que li ñu wax ci ni boo ko dee tukki muy juróom-ñetti fukki kilomètre ak ñeent wala ak ñaar wala juróom-ñetti fukki kilomètre muy 80 kilomètres wala 84. bu fekkee ni loolu rek la ñu wax ni ku ko tukki mën ngaa bañ a woor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tukki na lu toll noonu ba pare woor. tukki na lu toll noonu ba pare woor ànd ak saxaabam woor. ba ñu tukkee ba ca yoon ba am na ci ñoo xamee ni yonent bi dafa toog ba mu yàgg muy leen dog leen, ku bëgg a dog mën naa dog. am ñu dog am ñoo xamee ni doguñu. yonent bi xadis bi wax ni ña dogul critiqué wuñ ña dog, maanaam ŋàññi wuñu leen, waaye tamit ñi nga xamee ni ñoom ñoo woorul ñoom tamit maanaam ŋàññuñu ñi nga xamee ni ñoom ñoo woor. kenn ci ñoom ŋàññul sa moroom ndax xam nañ ni lu ñu mayee la, ku mu neex nga jël, ku mu neexul tamit nga xool li gën ci yow nga def ko. kon yenent bi ànd na ak ay saxaaba, ñii dog ñii doguñu te ci tukki lañ ne woon. am na beneen tukki boo xamee ni sax ci xare lañ jëmoon, ñoom ñëpp a jàppoon koor ci tukki de, waaye ñoom ñëpp a jàppoon koor ba ci yenent bi ak saxaaba yépp ñoo wooroon. ñu dem ba ci biir voyage bi yenent bi yëg ak coona. kon du ni da ngay tukki rek donte sax 200 kilomètres la nii da ngaa war a bañ a woor. loolu dafa laaj détail, dafa laaj faram fàcce, dinaa ci ñëw. li ci des mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni leen ko waxee, kon tukki na ànd ak saxaabaam, mënoon a bañ a woor waaye mu woor ànd ak saxaabaam.
bañ demee ba ci biir am fu ñu wàcc yenent bi def ab discours ni leen ku bëgg a woor ku bëgg a continuer koor na continuer ku bëgg a dog na dog am ñu dog am ñoo xamee ni doguñu dañoo wéyal seen koor continuer ñu demaat ba ci kanam ñu amaat feneen fu ñu taxaw wàcc fa def fa escale yenent bi jógaat ni leen léegi nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen dog ndax moo gën ci yéen ndax kat dañuy jàkkaarloog suñuy noon dañuy dem ca xare ba te dama bëgg bu ngeen demee ca xare ba di xare ak noonu yàlla yi ngeen ànd ak kàttan kon foofu luñ ci mën a dégg saxaaba yëpp daal di dog keroog loolu luñ ci mën a dégg rek mooy ni yenent bi tukki na wàññiwul dogul kooram tukki na te dogul kooram ànd ak saxaaba yi waaye ba mu demee ba gis ni jafe-jafe mën naa juddu jafe-jafe mën naa dal jullit ñi ci la leen di soog a digal ni leen bu leen woor kon loolu yëpp liñ ci mën a déggee njàngaleen mi mooy lan mooy ni du ni da ngay tukki rek ni damay dog duma woor ndax yàllaa ko maye dama koy jël de mbir mi yombewul noonu tëddewul noonu tamit li mu tëdde mooy li nga xamee ne mooy li ñuy taamul surtout ci ngiru Malik ak ci ngiru imaamu Shafii mooy ni feeg yëgoo ni yaa ngi ci coona feeg yëgoo ni tukki bi diis na ci yow feeg surtout sunu tukki jamono ji nga xamee ni da nga naan damay jógee Dakar jëm Louga wala maa ngi jëm Ndar nga ni wala nga ni maa ngi jëm fii 200 kilomètres 250 kilomètres nga ni damay dog nga xamee yow boo atul sax yaa ngi toog ci oto boo xam ni bu ñu climatisé la yaa ngi toog benn coono dabu la nga ni damay daal di dog bu la neexee am nga ci yoon ndax li ñu wax ni ku ko jéggi ci ay kilomètres bu la neexee nga dog kon boo dogee tamit kenn du wax ni def nga bàkkaar kenn du wax ni tamit def nga lu ñaaw waaye am na yenn yomb yoo xamee ni du mooy li nga xamee ni moom la lislaam bëgg ci yow wa an tasuumu xayrun lakum bu ngeen wooroon moo gën ci yéen kon weeru koor bokkul ak beneen weer nga bañ a woor ci bañ a weeru koor ba pare bëgg ko woor bu weer wi jàllee xamal ni weeru koor dafa ànd ak ay leer weeru koor dafa ànd ak ay nafaxaat rabbaniya weeru koor dafa ànd ak ay tuyaaba yoo xamee mënoo ko am lu dul ci biir weeru koor boo tax loolu lu mata bàyyi xel la lu am solo la loo xamee ni njàngit la moo taxit balaa ngay bañ a woor ci koor jot nga ni da ngay tukki il faut que nga yëg sa bopp ni koor gi kat xëy na mu metti ci man xëy na mu diis ci man waaye boo yëgee lool rek moom xamal ni moom am nga autorisation ngir bañ a woor mais bu fekkee ne yow yëgu dara bootul sax tukki bi ngay gën a nekk ci nooflaay ci boo nekkoon ci sa biir kër wala boo nekkoon ci sa palaasu liggéey kon loolu lañ bëggoon a indil tey ji ci yóbbalu koor ci fajar gi kon ni ngeen ko xamee rek mooy ni ku mu neex kon bu la neexee nga dog waaye tamit ñu jàpp ni képp ko xam am na kàttan te man ko te koor gi du yàq dara ci ay activité am kooku wooroon ci moom mooy li gën loolu mooy li lëng ci ngiru Malik ak ci ngiru imaamu Shafii wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu